seen bindub tey wax nañ ne lii képp ku ko def te ubbeeku woo war ngaa seetaat sa bopp ndax lii ubbeeku la gu am doole lool képp ku ko def rek war ngaa mën a ubbeeku waaye képp koo xam ne def nga ko te ubbeeku rek war ngaa xoolaat sa bopp xool say mbir ba tey sax képp koo xamante ni bëgg ngaa xool say mbir ci wàllu li saxaar gu leer xam sa lépp xam say gàllankoor ak say jafe-jafe li ko waral mën naa jàppande ci numéro yooyu incha allah su ko defee tey liñ leen indil aw wird la woo xamante ni da ngay yor de Fatiha 129 comme noonu ngeen ko gisee ci écran bi soo paree nga teg ci ayatul kursi 129 boo paree nga teg ci laqad jaakum 129 boo paree nga teg ci law anzalnaa haazal Qur'aan ba mu jeex 129 boo paree nga teg ci qul huwallaahu ahad 129 teg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq 129 qul a'uuzu bi rabbin naas 129 tëjee ko salaatul Fatiha 129 lii képp koo xam ne def nga ko di nga yëg ci sa bopp ubbeeku goo xam ne yéeme na lool te it kaaraange la goo xamante ni kaaraange gu ama am doole la moo tax lii képp koo xamante tamit werd wi jafe na ci yow bu la neexee nga bind lu ko sangoo ko juróom-ñaari fan waaye ubbeeku gu mag a mag la ubbeeku gu ama am doole la jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah.